Magal de Touba. Magal gi laa leen di xibaar. Groupe Khelcom. yéen ñi xamul te di xibaar te nar a dem di fa siyaar ngir jëmi Ahmadul Mbakke. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk jullit di mbokk taalibe yi yéen ñi nga xam ne yéen a safoo seen site bii di CKC groupe Khelcom communication ñoo ngi fii ci jumaay Touba ji feggoog Serigne Saliou Niang waa daayira Muxaddamatul Xidma ñoom lañ dénk lépp lu jëm saytub jumaa ji Serigne Saliou Mbacke nafax na la barakaat yi jëloon ko teg ko ci seen loxo ñu koy doxal bu rafet ba agsi fii ci Serigne Mouhamadoul Mountakha di ko ñaanal yàlla sun borom yàggal ko fi lool te wéral ko tey jii nag jataay yooyu nga xam ne yéen a ngi ko mën a ànd ak waa groupe Khelcom communication muy waajtaayu màggal gi ñu ciy dalal borom xam-xam yi nga xam ne seen xam-xam màcc na ci njàngalem sëriñ bi ak it ñi nga xam ne yoroon ay poste yoo xam ne ñeen na liggéey sëriñ bi te lépp di màcc sëriñ bi kon nag ñi ngi fii ci jumaay Touba feggoog waa daayira Muxaddamatul Xidma Serigne Saliou Niang Serigne Saliou Niang ñi ngi bëgg a ñëw ak yow ci sunu question bu njëkk bu nu bëggoon a xam lan la jumaa ji bañ ngir war ma ak it lan la fi bëgg ngir war ma looñ ciy dikkal incha allahu rabbi. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki ñoo leen di delloo ab nuyu ak ziyaara di leen jox wàccuwaay bi nga xam ne moom la leen suñu borom jox di am mbégte bu baax a baax ci jotaay bi ñu ma seq ak yéen. jërëjëf Serigne Saliou Niang ci nuyoo bu matale bi am na solo tubarkalla macha allah di jaajëfal ñi nga xam ne rek ñoo safoo seen jotaay yi nga xam ne groupe Khelcom communication ñi ngi koy amal waajale ko màggal tey jii nag ñi ngi ci jumaay sëñ Bamba ji feggoog waa daayira Muxaddamatul Xidma comme noonu ñu ko waxee ci tijjee gi Serigne Saliou Mbacke foogoon liggéey bu tedd bi teg ko ci seen loxo ñu koy doxal ba ci Serigne Mouhamadoul Mountakha di ko ñaanal yàlla sunu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko xam naa kon Serigne Saliou Niang sunu première question rek day jëm ci daayira Muxaddamatul Xidma ci war may jumaa ji ndax léeg-léeg màggal gi nit dana ñëw dikkiin woo xam ne xolam sax du linkaari ngir yàq waaye ak ñàkk xamam tax mu def loo xam ne du bokk ak wormay jumaa ji buñ bëggoon a xam yan worma la jumaa ji bëgg ak it yan worma lay bañ bu ko defee nga dikkal ñu ci. waaw sëriñ bi comme ni nga ko laajee daayira Muxaddamatul Xidma moom ku nekk xam na ni weer wi buñ ci duggee daanañ ci def ay liggéey yu am solo ngir waajale ko màggal gi ak itam gàttandoo ko ñi nga xam ne ñooy ñëw ndax itam dañoo nekk barab boo xam ni barabu murid yëpp la moo tax ngir comme ni nga ko laajee ni ñu ko waajalee daayira Muxaddamatul Xidma mi ngi bokk na ci ay waajtaayam képp koo xam ne yaa ngi ñëw fii ci jumaa ji moom jàpp na ne lépp loo xam ni am na lu la war jàpp na ni moom moo ko war a def ci sa wërteef ci lépp ci bépp anam ba tax na daayira Muxaddamatul Xidma biir jumaa ji ak penc mi ak li ko wër dana am ay membre yoo xam ni ñoom ñooy nekk ci biir jumaa ji ak li ko wër ba képp koo xam ni gis nañ la rek danañ la fexe xam lan mooy sa yitte ngir ñu saafara ko ak ci bépp anam boo xam daayira Muxaddamatul Xidma daal pare nañ ci anam yëpp ngir gan gu fi ñëw nga ñëw fi ba dem te doo am benn jafe-jafe ak benn gàllankoor loolu moom daayira Muxaddamatul Xidma taxaw nañ ci bu baax a baax waaye nag ku ne xam na ni barab bi buñ ko waxee am na ay orma yu bare bari yoo xam ni moom la laaj dafa nekk ñaari orma yoo xam ni dana ko laaj ndax bi ci njëkk mooy fii juma la nekk néegub yàlla ba noppi tamit suñu yaakaar tey ëllëg buy Seexul Xadiim moom it nekk fi ak njabootam ku ne xam na ne kon laaj na war ma ju rëy rëy yoo xam ne képp kuy ñëw war na làmboog war ma jooju bokk na ci booy ñëw nga ànd ak yar ak teggin xam ne yaa ngi ñëw ci sa kilifa goo xam ne gu màgg la ci yow goo xam ne moom nga yaakaar tey ak ëllëg te itam lépp li ngay sàkku jàpp nga ni daan la ko defal ni nga ko amee kon nag ku mel noonu booy dem ci moom war ngaa waajin woo xam ne waajin wu am solo lay doon woo xam ni boo ñëwee li nga doon sàkku lépp nga amee ko ni nga ko bëggee te loolu nag la ca jiitu moom mooy amub yar amub teggin yokku sa taalibe ngir barab bi dafa doon barab boo xam ne ñëpp fi daje mbooloo lay doon ku ci ne ak ñi ngay ñëwee moo tax booy ñëw war ngaa bàyyi xel loolu
kon daayira Muxaddamatul Xidma ñi ngi bàyyiloo xel mboolem ñi nga xam ne ñi ngi ñëw ci biir màggal gi ci biir jumaa ji ak li ko wër ñu ànd ak dal te xam ne fii barab boo xam ne dal la laaj waaw moom la laaj kon daayira Muxaddamatul Xidma ñu ngi koy bàyyiloo xel ñëpp daayira Muxaddamatul Xidma nag bi leen Cheikh Saliou Mbacké joxe ndigal li am na ay worma yoo xam ne moom la leen waxoon ñu gën koo bàyyi xel rawatina lu demee ni catug jumaa ji. jërëjëf Serigne Saliou ñu ngi ci leeral yu am solo yoo ci liggéeyu waa daayira Muxaddamatul Xidma am na solo ci sensibiliser gi nga xam ne yéen a ngi koy def ci nit ñi ngir ñu mën a gindee ko ba li nga xam ne mu leen yittewoo ci ku baax ki tëdd fii war ma ji yokk ba ñu mën koo am ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax xam naa suñ beneen laaj day jëm ci ndax jigéen ñi daa am nu leen nosee ñu am fu ñuy duggee ak góor ñi wala dañuy fexe rek ba kenn ku ci nekk rek sàmmonteeg li la wax noo toogee baax na. daayira Muxaddamatul Xidma noonu lañ ko bàyyi xel ci biir jumaa ji ndax daayira Muxaddamatul Xidma ñu ngi dox ci lépp loo xam ne lu suñu bëggoon la ñu ngi xeeñtu loolu ngir def ko moo tax daayira Muxaddamatul Xidma sàkk nañ foo xam ne fi la góor ñiy jaar ak fa nga xam ne fi la jigéen ñi jaar ba nga xam ne ab jaxasoo du am ab rajo du am bu fekkente ni jigéen ñi ñëpp ñu ngi jaare ci wetu soowu bi ñoom foofu la ñuy jaare dañuy ñëw ba ci rang yi tàmbale ci wetu kër Cheikh Mahamadul Fadal romb kër Sëriñ Abdou Lahad romb résidence bi ñëw ba ci buntu soow bi ñoom soxna yi foofu la ñuy duggee dugg noonu ñëw ba ci buntu ndax foofu tamit dafa nekk ñaari buntu la buntu ñaareel bi fi la soxna yi duggee ñoom foofu la ñuy duggee jàll bu dee buntu bi nga njëkk a jot foofu la góor ñuy duggee nga xam danañ am it loo xam ne mooy seen différence ba nga xam ne ñoom duñ taqaloo te duñ bokk fenn fu ñuy jaar. la Serigne Saliou ña ngi ci leeral yi góor ñi jigéen ñi seenub jaxasoo du fi am mukk ndax day mel ni borom dëkk bi sax nag jàngalewu ko te fas ngeen yéene loolu du am kenn ku ci nekk fa nga war a jaar rek ngay jaar loolu leer na. xam naa kon buñ bëggoon a jàll ci suñu beneen laaj ndax caméra yi nga xam ne léeg-léeg mu am ci biir jumaa ji ak it yenn photo yeeg sinab yooyu ñuy baaxoo tudd ndax dañ ko fi tere am na ñoo xam ne léeg-léeg baax moo leen ci yóbbee ndax loolu da ngeen ko fi tere wala terewu leen ko fi. ak it ndax seenub liggéey yéen waa Xidma dafa tënku ci xoromu jumaa ji biir jumaa ji ak biir barab ya armeel ya ak kër Sëñ Tuubaa gi wala li wër jumaa ji nga xam ne kër doomi Sëñ Tuubaa yi ñu ngi fi ci la bokkam déet. ok jërëjëf comme ni nga ko waxee daayira Muxaddamatul Xidma ab liggéeyam mi ngi ci tàmbalee ci biir jumaa ji ak li ko wër ci xoromu jumaa ji foofu la ab liggéeyam yam fu ci ne nag am na benn tableau bu mu fa def boo xam ne day wane ni fii la ab liggéeyam tàmbalee fii la ab liggéeyam yam foofu nag lépp loo xam ne ab liggéey bu fa nekk la bu ñu war a saytu daayira Muxaddamatul Xidma dañ ko saytu waaye bu génnee foofa dañ koy bàyyi ñeneen ñoo xam ne ñoo yor wàllu googa ñoom ñu ñëw intervenir foofu noonu daal di def mbir moom comme ni nga ko waxee ñi nga xam ne ñoom ñooy ñëw di caméra si daayira Muxaddamatul Xidma waajal na leen ci képp kuy ñëw daayira Muxaddamatul Xidma mi ngi sàkku boo ñëwee nga ñëw ci biir jumaa ji dugg ci bureau bi boo ñëwee ñu laaj la lan nga bëgg a def ak lan nga bëgg a def ak ci ban anam ak laaj la li ngay sàkku lan la daal bu fekkente ne laaj nañ la ko ba pare ba nga wax li nga bëgg bu soobee yàlla am na ay carte yoo xam ne moom lañ lay jox yoo xam da nga am accès pour filmer fépp ci biir jumaa fépp foo bëgg a filmer danañ la wax ne fii ngay tàmbalee yi tamit wax na la tamit fii nga yem loolu moom ñu ngi sàkku it bépp presse boo ñëw wala moo xam muy site wala muy comme man di doon ñu ngi sàkku nga ñëw ba ci daayira Muxaddamatul Xidma nga jokkoo ci ak ñoom ndax itam loolu day bokk ci nga xam day yombal liggéey bi ndax benn ñoom dana tax ñu boole la ak ñi nga xam ne ñoom ñoo gën a xam liggéey bi ñu boole la ak ñoom ngir nga li nga ci bëgg lépp ñu xam bu fekkente ni ci biir jumaa ji nga soxla ak foo mën a saytu ci biir jumaa ji ak li ko wër rek mën nañ la orienté ba nga xam ne li nga bëgg mën nga koo am te doo am benn jafe-jafe ba tey itam ni nga ko waxee ci wàllum photo yi ak sina bi ak yu xeet yu demee noonu loolu tamit daayira Muxaddamatul Xidma mi ngi koy bàyyiloo xel ñëpp ndax itam ku ne xam na ne barab bi comme ni ñu ko waxee woon léegi dafa laaj worma ndax itam amul loo xam ne laaj ko lu mel ni góor ak jigéen nekk ci biir jumaa ji di photo wala di sinab ku ne xam ne loolu du worma loolu tamit daayira Muxaddamatul Xidma mi ngi koy bàyyiloo xel ñëpp képp ku ñëw bu fekkente nag da nga bëgg photo souvenir yow góor yoo kese mën nga def sa photo nga xam ne souvenir la bu fekkee da nga ànd ak keneen muy sa soxna wala muy sa leneen nga photo ko moom kese moom tamit mu def souvenir am mais ñu bañ di bokk di photo ci biir jumaa ndax tamit waaw kay ngir war ma ndax comme ni ñu ko waxee woon léegi fi daa nekk barab boo xam ne barab bu war ma la suñu yaakaar tey ak ëllëg nekk fi kon nag lépp lu ñuy def lu ne war nañ koo xool na mu gën a jekke na mu gën a jaadu na mu gën a rafete loo xam ne képp koo gis doo xewet ci ñun dara
te ñun ñëpp loolu ñun la war daayira Moukhaddamatoul Khidma danañ ci def ay liggéey yu am solo waaye nag ñi ngi sàkku ñoom képp koo xam ne yaa ngi ñëw loolu tamit nga loo gën a mën a bàyyi xel rek doyut ndax itam loolu dana nekk ndimbal bu baax. jërëjëf Serigne Saliou Niang ci leeral yi nga xam ne leeral nga ko ci war may jumaa ji xam naa rek ñu fàttali mbooloo yi ñi nga xam ne yéen a ngi topp seen groupe Khelcom communication ci seen jataay màggal gi nga xam ne ñu ngi koy waajal di ci dalal ay boroomi xam-xam wala ñu ciy dalal ñoo xam ne seen liggéey màcc na ci jëm ci lu ñu leen dénk mu jëm ci liggéeyub sëriñ bi tey jii nag ñu ngi fii ci jumaa ji fekk goog waa daayira Moukhaddamatoul Khidma lu ñuy indil seen i programme yi nga xam ne moo jëm ci jumaa ji ngir yéwénal mbokk yi ñuy bàyyi xel ne ba tey bëri na yoo xam ne araamul ñoom ñu ngi ko fi aaye waaye nag képp koo xam ne doon nga murit boo jubsee jumaa ji xanaa sumi mbaxana moos araamul dindi kaala araamul su sol ay daal li ci biir fii xorom bi araamul waaye képp koo xam ne am murit nga sëriñ bi ñemewul a tëdd fii nag nga xam ne moo fi tëdd ba noppi ngay def loolu la ni tere ak it ñi nga xam ne yàlla dogal na ñu yor seeni soxna ànd ak ñoom ñu dagan leen waaye nag dañ koy tere fii ci xorom bi lim ci leeral am na solo loolu ndax taar bi lañ ci soxla ndax ki nga xam ne mooy xool image yi moom du xam ne kii sa soxna la donte dagan na la ndax bu ko xoolee rek mën naa jàpp ne sax leneen la jublu kon loolu dañ koy tere kon bu ko defee sëriñ Saliou danañ ñëwaat ci suñu programme beneen question mu mel ni li wër jumaa ji léeg-léeg ñu seeri fi ay xeeti jaaykat yoo xam ne li ñuy jaay moom it araamut waaye nag dalul dëppoog bëgg-bëggub sëriñ bi ci ay warma loolu lu ngeen leen prévoir ci xeeti rajo yu xumb yeeg musique yeeg ak it ñu jaay loo xam ne deesu ko tudd sax waaye mën naa méngoog loo xam ne du daj nag war may jumaa ji. jërëjëf comme ni nga ko laajee wax loolu am solo la ndax itam jumaa daal dafa am loo xam ne moom la laaj muy war ma jumat sëkk képp koo xam daal tey jii ni boo doon gisee buñ ne la woon sañu mag baa nga ne ngeen di ko gisee na nga war a jëfandikoo ak na nga war a mel ci aw melokaan boo ñëw ci jumaa ji jàppal noonu nga war a mel ndax dañoo war a gëm ni sëñ bi mi ngi jàkkaarloo ak ñun lépp lu ñuy def mi ngi koy gis mi ngi koy xam loolu war naa tax ne kon képp koo xam ne yaa ngi ñëw bu fekkonte ne boo gisee ak sëñ bi loolu noonu doo ko def kon jàpp naa ne booy ñëw waroo ko def comme ni ma la ko waxoon léegi tamit loolu li wër ci biir penc moom fi nga xam ne fi la suñ affiche yi yem ci biir foofu moom képp koo xam ne lu yaa ngi jaay loo xam ne lu méngoo wut ak xorom bi la loolu moom dañ la koy tere ak lu mu mën doon waaw bu fekkente nag da koo génn comme ni ma ko waxee am na ñeneen ñoo xam ne nag ñoom ñoo yor loolu ci geneen fànn waaye daayira Moukhaddamatoul Khidma moom biir jumaa ji la yor ak li wër jumaa ji li ko wër nag fépp fu ne fa nga xam ne fa la fa tàmbalee dana fa def loo xam ne day wane ne fii daayira Moukhaddamatoul Khidma fii la ab liggéeyam tàmbalee daayira Moukhaddamatoul Khidma fii la ab liggéeyam yam. Sëriñ Saliou Niang ci leeral yi am na solo ci war may jumaa ji xam naa loolu yi muy wax nag jubluwuñ ci ne ñoom ñoo koy aaye seen ay ak bakkan képp ko xam ne doon nga am murit te xam ne sëriñ baa ngi fii ngir war ma loolu yaakaar naa ñoom buñ la koy tere sax dañ caa war a ànd ak ñoom loolu rek lañ ci jublu lépp loo xam ne rek du war ma waru koo jege moom ku baax ki nga xam ne moo ñu defal teraanga ji jëpp xam naa kon dañuy ñëw rek ci sun beneen laaj li nga xam ne mooy kuréel yi nekk ci biir dëkk bi te yàlla dogal ñu am ay relation yoo xam ne bokk nañ ak yéen wala boog nuróo nañ ak yéen dañuy liggéeyal sëriñ bi muy mel ne Xudaam ak Hizbu Tarxiya ak it Safinatul Amaan ban rapport ban relation ban xalaaxa moo ko boole ak waa Xidma. jërëjëf comme noonu ko waxee yeneen mbooloo yi nga xam ne ñoo nekk ci biir dëkk bi tey liggéeyal sëñ bi ci biir dëkk bi comme noonu ko waxee noonu rek la ñuy ànd ak ñoom ndax dañoo xam ne tur yee wuute rek waaye lépp benn la. waaw turee wuute waaye lépp benn la lépp mbooloo yëpp ngir liggéeyal Sëñ Tuubaa moo ko tax a jóg moo tax mbooloo yëpp amul kenn koo xam ne sequ ñëw ak yow relation bu rafet képp koo xam ne sa liggéey aju na ci li ñu war a def danañ seq yow lu mel ne Xudaam am na foo xam ne seen liggéey fa la ne fa la toll buñ ci àggee danañ jokkoo ak ñoom lu mel ne Safinatul Amaan noonu am na ñoo xam ne seen liggéey fa la toll lépp luñ ci war a jokkoo ak ñoom danañ jokkoo ak ñoom lu mel ne Hizbu Tarxiya ak mbooloo yi fi nekk wilaaya ak ñëpp rek ak ba ci sax ñi nga xam ne ñoo nekk ci wetu barabu suñu Cheikh Saliou lépp lu ñu war a jokkoo ak ñoom ak lu ñu war a ñu ngi koy def ak ñoom ngir xam nañ ni lépp benn la liggéey benn la ay tur yu wutal rek waaye lépp ci liggéeyal sëñ bi rek la jublu. jërëjëf mbokk yi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di bëgg nag yéen ñi nga xam ne yéen a safoo seen site bii di groupe Khelcom communication tey jii ñu ngi woon fii ci jumaay Touba ji feggoo waa daayira Moukhaddamatoul Khidma ñoom it ñu indi seen liggéey di ko leeral feggoo woon teg Serigne Saliou Niang indi na leeral yu am solo yoo xam ne jëmale na ko ci dëkk bi mbokk yi kon nag yàlla nañu yàlla defal tawfeex dégg ak jëfe ndax noonu mu leerale jumaa ji rek la dañuy jublu rek kenn ku ci nekk war ma njoom ji nga xam ne ñoom lañ yittewoo ngir jëmale ko ci sëriñ bi ñoom waruñu la ko gën a bëgg ndax kenn ku ci nekk rek sëriñ bi tërale na loo xam ne nag dëpp wut ak sax nag ngay jege ko di ko def lenn lu bokk wut ak li nga xam ne moom la war ma digle kon sëriñ Saliou ñu ngi jaajëfal la yan kàddu ngay tàggoo bu ko defee njëkkati jotaay bi. ok jërëjëf kàddu yi tàggoo yi mooy xanaa di leen sant di leen gërëm te di leen ñaanal
suñu borom gën leen a defal tawfeex baax a baax ndax itam lii rek la comme ni ma ko waxee woon liggéey benn la lépp loo xam ne lu koy gën a yaatal la ak lu koy gën a baaxal bépp murid bu ci ne yow jàpp ku ci ne war naa jàpp ni yow li ko gën a yaatal ak li ko gën a def ci ban anam nga ko mën a fexe ba loolu jàll képp koo xam ne yaa ngi koy def la daayira Moukhaddamatoul Khidma ñu ngeen ci jaajëfal bu baax a baax di leen ci sant di leen ci gërëm di leen ñaanal fépp foo xam ne yéen a bëgg àgg suñu borom eggal leen fa ci daraja Cheikh Saliou Mbacké di leen sant bu baax a baax te di leen gërëm li ñu gën a bàyyiloo xel ni mooy képp koo xam daal yaa ngi ñëw ci jumaa ji lépp loo gën a mën a dolli worma nga def ko te xam ne dañoo jëm ci suñ kilifa goo xam ne kilifa gu màgg la gu tedd la ci ñun goo xam ne mooy suñu yaakaar kon nag lépp loo xam ne ñi ngi ñëw ci moom ngir di ko def ci te dañoo ñëw di sàkku ci lu baax kon war nañoo fexe ba di sàkku ci lu baax ba far loroo fa loolu jàpp naa ni moom gënul waaw kon nañ fexe ba bu ñuy ñëw ñu ànd ak yar ànd ak teggin ba ñëw ci jàmm demaat ci jàmm ba li nga xam ne moom la sëñ bi bëggoon ñu def ko ci ñu am ci loo xam ne luñ kawe si jot la waaye bu fekkee ne dañoo ñëw ndax amit loo xam ne biir jumaa yi yëlloowu ko ñëw di yuuxu wala ab jaxasoo góor ak jigéen yooyu yëpp mën nañ koo bàyyi xel bu baax a baax comme ni ma ko waxoon léegi daayira Moukhaddamatoul Khidma nag dafay nekk ni waaye mboolem taalibe yi ñëpp la fi nekkal waaw daayira Moukhaddamatoul Khidma ñëpp la fi nekkal nekku ni ñoom koo xam ne bindoo ci daayira bi sax wala yooyu noonu képp koo xam ne ñëw nga ak xalaat boo mën a amee daayira Moukhaddamatoul Khidma danañ ci ànd ak yow ngir fexe ba lu gën a baax ndax loolu rek moo ñu fi tax toog fexe lu gën a baax ak ndigalu sëñ bi ni ko sëñ bëggee ñu defee ko noonu bam ndax ñun bëgguk sëñ bi rek la ñu wër te loolu rek buñ ko ci amee rek jàpp nañ talibé yi danañ ko yam moo tax ñu ngi sant bu baax a baax di leen gërëm waaleykum salaam wa rahmatullah. defal leen mbokk yi nga xam ne yéen a toppoon seen jataay bii di waajal màggal ñu nekkoon fii ci jumaay Touba feggoo woon ak Serigne Saliou Niang di membre Moukhaddamatoul Khidma ñi nga xam ne ñoom la leen saytule lépp lu jëm ci war may jumaa ji mbokk yi ñu ngi leen di jaajëfal képp koo xam ne rek yaa ngi bëgg di topp jataay yi mën nga ñëw kar ci internet bi YouTube bi ak yu demee ni ñoom wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërë ngeen Magal de Touba. magal gi laa leen di xibaar yéen ñi xamul te di xibaar te nara dem di fa siyaar ngir jëmi Ahmadul Mbacké yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom communication. bul fàtte abonné sa groupe Khelcom communication te bës cloche bi vidéo bu ñëw mën a yomb ci yow nga mën koo suivre.